alhamdulillah yal na yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. bul fàtte abonné ndax benn vidéo dootu la raw ci seen YouTube KMB TV officiel mun nga laal sem wala nga partage. yal nañu yàlla baal suñuy bakkaat yi. yal nañu yàlla baal suñuy bakkaat. yal nañu yàlla jotal suñuy mébét. yal nañu yàlla jotal suñuy mébét. KMB TV l'officiel moo lay ñaanal kooru jàmm. macha allah sëriñ bi kaddu gaa ngi noonu. macha allah jërëjëf beneen yoon moo taala ñu ngi kontaan bu baax si invitation bi. nga xam ne occasion la pour jàngale xam-xam. occasion la pour wan nit ñi lan mooy dëgg-dëgg yoonu mag ñi. nga xam ne si jamono bii lañ ko gën a soxla ndax seen jàngale yëpp si jamono yu mel nii moo taxoon ñoom ñuy jàngale. te émission bi occasion la pour ñu fàttali jàngale mag yooyu ñu ngi kontaan beneen yoon bu baax a baax. maa ngi nuyu ñi nga xam ne nuyu la nga ma leen parce que kilifa yi ngi fi léem yëpp amoon naa yéene pour nuyu leen si biir waxtaan bi waaye soo leen nuyoo rek yow yóbbaale nga ma loolu maa ngi lay si gërëm di la si sant waa Faydu baat bi mu ngi fi woon lu jiitu Cheikh Tidiane mi nga xam ne moom moo ko tudd Chérif il Fatick radiyallahu anhu Faydu lu jiitu Baye mu ngi fi woon Faydu mun naa wax ne sax luxal arabiya la nga xam ne lu jiitu yonent yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam sax mu ngi fi woon waaye li tax ñu naan faydu nga xam ne moom mooy maanaa bi Cheikh Tidiane tudd ko Chérif radiyallahu anhu si mujjanteelu dundam loolu moom la ñuy waxtaanee tey wallaay est-ce que Cheikh Tidiane moom moo tudd baatu faydu gannaaw bi nga xam ne yàlla may na ko ay maqaama yu kawe ay daraja yu kawe wilaaya gu màgg yi nga xam ne nekk na si moom ba wax ne laa yastabun waliyun wala yusqa illa min baxrina min ladun aadama ila nafqi fi suur est-ce que Cheikh Tidiane mu ne amul benn wali buy naan wala muy nàndale lu may si sama géej gi la naanee man Cheikh Ahmad Tidiane est-ce que wilaaya gu màgg googu noonu mu koy dund di ko dund di ko dund di ko dund dem ba nga xam ne mu ngi fi waaye jugee ko ñu laaj ko ne ko sa maqaamu bu foot bi suñ demee ba gisatuñ la kan la ñuy gis nga xam ne suñ la gisee lépp suñ ko gisee lépp luñ soxla si moom lépp luñ soxla si yow dañ suñ demee si moom dañ ko am Cheikh Tidiane si la junjee li nga xam ne moom mooy Chérif il faydu Fatick radiyallahu anhu Cheikh Tidiane nag foog ñu taxaw si moom tuuti waaw ndax lu tax faydu màgg waaw moom laa dégg waa ji nag mooy guy gu rëy gi mi ngi noonu nag moom Cheikh Tidiane waaw mi ngi noonu waaw taxaw fii moom wàññiw dara waaw parce que li wax naan ku am moo la jox ku ñàkk moo la xañ waaw loolu la Baye radiyallahu anhu wax Baye nee na Cheikh Tidiane ku am moom moo la jox ku ñàkk moom moo la xañ wallaay ndeysaan Baye nee na fasa sayxu samsun wal qutubu kawaakibun taqiimu nujumun hi nasara sukaawu mumiddun wa xayrun mustamiddun wa man yaqis amiran bi mahmudi alayhi xitaawu tasaaxara fihi ljaddu wal jaddu masharun li rabbi ilaahi al-arsi nihmal walaawu fa minhu yafiidu kawnu wal kawnu qabdatun lahu minhu manhun in yashaa wa ataawu Baye nee na Cheikh Tidiane mooy jant bi wali yàlla yi aqtaab yi borom xam-xam yi sëriñ si ñoom ñëpp si kanamu Cheikh Tidiane ay biddiw lañ Cheikh Tidiane mooy jant bi Baye nee na su jant fenkee naka ngay mën a gisiw naka ngay mën a xiyaasee jant bi su fekkee ne jant bi dafa fenk ndax biddiw dana feeñ foofu noonu déedéet biddiw du feeñ Baye ne kooku mooy Cheikh Tidiane maanaam su ma la déggee mooy bu jant bi na dàng biddiw dootul feeñati waaw kooku mooy Cheikh Tidiane maanaam weer woowu nag ak jant boobu moom la ñuy dàkkante mooy Cheikh Tidiane mooy Cheikh Tidiane maanaam kon moom su ma la déggee mooy lan deng feeñ gi mu feeñ moo tax ñu bëri nëbb mu ngi noonu nag parce que dafa labalaale ñëpp te moom kenn labulu ko ku koy Cheikh Tidiane moom mooy tëbb ñëpp te ku dul moom dañ lay tëbb Cheikh moom mooy tëbb ñëpp te Cheikh kenn du ko tëbb ndax moom mooy tëbb ñëpp Cheikh Tidiane kenn du ko tëbb mumiddun wa xayru mustamiddun Cheikh moom mooy tëbb ku dul Cheikh rek Cheikh lay tëbb waaye nag mu ne sooy xiyaas Cheikh Tidiane ak gaañi Chérif day mel ni nga ne buur ak baadoola xam nga buur ak baadoola waaw tolloowul dafay tolloowul waaye mooy Cheikh Tidiane ak gaañi noonu lañ mel waaw mu ne lu tax nag Cheikh Tidiane mel noonu mu tasaaxala fii jëddu maam jeex muy yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu moo wasalaam feeñ ci moom tasaaxala fii jëddu wal jëddu masharun feeñ waaye yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaw tasaaxala fii jëddu wal jëddu masharun li rabbi ilaahi al-arsi nihmal walaawu bàyyi teg si li nga wax sànq mooy fa minhu yafiidul kawnu wal kawnu qabdatun Cheikh Tidiane lépp si nga bëgg loxoom la ko yàlla def ku am moom moo la jox ku xañu moom Cheikh Tidiane moom moo la joxut mooy bayt bi ma doon bëggoon indi ci Ibrahima Raay bi mooy haqiqatul kawni maana sirrul majmuu faydul ilaahi bila labsin wala baas ku ko Cheikh boobu laa bëggoon indi radiyallahu taala anhu bàyyi tamit lu mel noonu la wax si Sidi Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu nga jël sa maam Sidi Hadji Malick si radiyallahu anhu lu mu wax sadaxtu kulla waliyin lillahi qaatibatan lakin mumidduhum saxmi wa uswaati est-ce que loolu la képp kuy waliyu dëggal naa la ndax lu tax
wali yàlla yëpp seen wilaaya ñu ngi ko jëlee si Cheikh Tidiane Chérif kon nga dëggal leen mooy dëggal Cheikh Tidiane mu ne man képp kuy waliyu dëggal naa la waaye Cheikh Ahmad Tidiane doy na ma wallahi wax na te lu mel noonu la Sidi Ibrahima Rayaahi waxoon ne moom tamit waliyu yàlla yëpp dëggal na leen waaye waliyu bi di Sidi Ahmad Tidiane doy na ko Chérif radiyallahu anhu ba tey Sidi Hadji Malick Sy doyloo gi mu doyloo Cheikh Tidiane ak doyloo gi mu doyloo yoonu Cheikh Ahmad Tidiane moom moo tax mu ne aleykum bi nasihatil ixwaani bi nax ji Cheikh na Rida Tidiane yéen samay mbokk maa ngi leen di dénk maa ngi leen di laaye biir ndax innamal mu'minuuna ixwatun ad-diinu nasiha kon ay mbokkam lañ te tamit diina laaye biir la mu ne maa ngi leen di laaye biir ñun ñëpp nañ tegu si yoonu Cheikh Ahmad Tidiane mi nga xam ne moom la yàlla gërëm Chérif kon Cheikh Tidiane moom radiyallahu anhu Seydi Hadji Malick Sy loolu la wax si moom radiyallahu anhu nga xool ku mel ni Seydi Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul radiyallahu anhu moom bi mu jàngalee tasawuf nga xam ne Cheikh Tidiane bi ñu ko laajee lan mooy dëgg-dëgg tasawuf dafa wax ne mooy imtisaal awaamiri wajtinaa bi nawaahi fi zahiri wal baatini min haysu tarda la min haysu yarda Cheikh Tidiane dafa wax ne tasawuf dëgg-dëgg moom mooy def ndigali yàlla yi bàyyi tere mi si lu feeñ ak lu nëbbu def ko si ni ko yàlla bëggee paa nga def ko yow ni nga ko bëggee wallaay dëgg ndax ni ko yàlla bëggee moo gën a mat yow ni nga ko bëggee kon soo bëggee egg si mat ak yàlla gi da ngay def ni yàlla bëggee yàlla yéegala si matam gi wallaay dëgg la moom noonu la jàngalee tasawuf Sëriñ Tuubaa bi muy jàngalee tasawuf dafa jël exemple lu Cheikh Tidiane yi jàngale boobu mu jàngale tasawuf mu jàngale boo xamante ne nii donte borom xam-xam yu bëri jàngale nañ tasawuf waaye dafa jël jàngale Cheikh Ahmad Tidiane yi Chérif waaye xoolal avant muy wax la mooy dëgg-dëgg tasawuf di jël waxu Cheikh Tidiane boobu ni mu melale Cheikh Tidiane dafa wax ne wa qaala Cheikhuna Rida Tidiane laa zaala bayna al-qawmi kal marjaani wa qaala wax na ñu ne ko wax mun a Cheikhuna suñ sëriñ moom Serigne Touba moo wax loolu moo wax loolu est-ce que suñ sëriñ wa qaala Cheikhuna Rida Tidiane suñ sëriñ bi nga xam ne yàllaa ko gërëm te wa ridwaanu minallaahi akbar zaalika wal fawzul aziim wallaay xaq wallaay dëgg la mu ne Cheikh Tidiane moom nga xam ne moom moo wax te mooy suñ sëriñ ñun ñëpp te yàlla da koo gërëm Cheikh Tidiane boobu nu mu mel si biir gaañi ba tax nga ne mooy suñu sëriñ mu ne Cheikh Tidiane moom laa zaala bayna al-qawmi kal marjaani est-ce que wurus ak marjaan ni mu mel si biir wurus yi Sëriñ Tuubaa mu ne Cheikh Tidiane noonu la mel si biir wëli yàlla yi Serigne Touba mu wax lii Cheikh Tidiane moo wax lii Cheikh Tidiane allahu akbar radiyallahu taala laa ilaaha illa am na beneen wax boo xamante ne nii moom Sëriñ Tuubaa daf koo wax si Cheikh Ahmad Tidiane mooy bi muy jàngalee tamit ku am yitte jug dem si yàlla li nga xamante ni moom mooy dog sa diggante sa borom ba doo fa mën a àgg mën a juróom benn yëf yi la laa ilaaha illa bëri looy lekk bëri looy naan bëri looy jaxasoo mbindéef yi bëri looy ñàkk ngay bëri looy ñàkk a tudd yàlla mooy nga sàggan ba nga xam ne sa tudd yàlla dafa néew ak bëri looy lekk bëri looy naan bëri looy nalaw bëri looy jaxasoo ak mbindéef yi ak bëri tamit looy ñàkk tudd yàlla ak li nga xamante ne ni moom mooy beneen bi maa ngi koy xaw a fàtte wallaay ndeysaan dina ñëw juróom-benn yi mu ne juróom-benn yi daal moom mooy li nga xamante ni moom mooy tënk nit ki ba du mën a àgg si yàlla ñu laaj ko sëriñ bi yow wax ji ni yaa ko wax wala mu ne wax ji wax ma ko ñu ne kon wax ji fan lañ koy fekk mu ne fanzuru fi jawaahiril mahaani maanaam si jawaahiril mahaani waaw mu ne xool ko si jawaahiril mahaani ñëw jawaahiril mahaani ban mu ne li Seexinal Muhazzami Tijaani Chérif mooy sëriñ bi gën a màgg si sëriñ si mooy Cheikh Ahmad Tijaani Chérif wax ji moom moo ko wax ma jëlee ko si moom laa ilaaha illa kon Cheikh Tidiane da ngay gis ne góor yàlla yëpp joxoñ nañ ko ne ko yow la Xaadima Jaxate Kala li mu ko wax wa al yakmulu awsaafu illa li waahidin yu kan naa abal xabbaasi najli muhammadi mu ne mbooleem melokaani waliw yi dafa dajee si kenn moo tax mu mat koo koy kan mu ne ki ñu tàkkantele abul xabbaas te moom mooy doomu yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax sëtam la koo koy Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu si biir wooy bi mu ne ko fama mislu hada seyxu fil masaayiqi laa yura walam yura aw yusmax wa yuxlam wa yuladi si biir sëriñ si doo gis ku mel ni Cheikh Tidiane Chérif doo ko dégg doo ko xam te jigéen dootu ko juróoti lii la Xaadima Jaxate Kala wax la maam Xaadim Jaxate Kala mel moom moo wax loolu Cheikh Tidiane moom nag nga xam ne moom mooy wilaaya gu màgg gi nga xamante ni Cheikh Omar Fouti tamit lu mel noonu la wax si moom bu mu demee ba egg si wilaayatu foo xamante ne ni dafa bëgg am tarixa boppam xam ne ñii ma la tuddal ñëpp ku nekk egg nga si garaatu bu fekkoon ne maqaama wilaayatul xaas mi ngi dox ba tey ndax ku egg si maqaama wilaayatul xaas yàlla daf lay jagleel tariqa ñi nga dégg ñu am tariqa yëpp dañu egg si maqaama wilaayatul xaas moo tax yàlla jox leen tariqa est-ce que léegi nag bu fekkoon ne Cheikh Tidiane tëjul buntab wilaayatu googu noonu nekk xaatimul wilaaya muhammadiya kon mun naa laa wax ne ñii ma tudd ñi yëpp ku nekk dagan na yàlla jox la sa tariqa bopp moo tax bàyyi na koon xatmul wilaayati sultaanu wilaayati baabu lil wilaayati miftaahu wilaayati ma ko kon Cheikh Tidiane moom moo yore yëfi waaw moo tax ñun ñëpp ñu ne ko yaa yore yëfi ndax doy nga ñu wallaay dëgg la tey bi nga xamee ne loolu am na moom Cheikh Tidiane yore maqaama xatmiya yore maqaama katmiya
moo tax mu ne xadamaa ya haataani ala raqbati kulli wali lillahi min ladun aadama ay nafqi fi suur ndax yàlla jagleel na ko xam-xamu zahir jagleel ko xam-xamu baatin moo tax mu ne sama ñaari ndëggu tànk yi muy junñi maqaamaam bi mu ne ñaar yi moom mooy tëbb képp kuy waliyu la ko daggee si aadama ba kër moo tax Cheikh Tidiane wax na ne kullu suyuqin aqsu anni min ladun aadama ay nafqi fi suur Cheikh Tidiane mu ne képp koo dégg muy ñu ne sëriñ la xamal ne jàpp na si man la ko daggee si aadama ba kër ñu bëfta bi képp kuy sëriñ man Cheikh jàpp na si man nga ne su ma la déggee képp koo xam ne nii am na la ma am la tax mu am ko kon Cheikh Tidiane moo tax mu am ko moom moo ko tax mu am ko te ñi ma la wax ni ñëpp fekkee dañoo wax kon keneen ko waxul tamit yaa waxul rek mais Cheikh Tidiane moom mooy jox ñëpp Sëriñ Tuubaa nee na sëriñ mu ne Cheikh Tidiane mooy sëriñam Chérif Seydi Hadji Malick Si mu ne wali yëpp dëggal ne la waaye Cheikh Tidiane doy na ko ba Cheikh Ibrahima Niass mu ne wali yàlla yëpp comme ay biddiw Cheikh Tidiane moom mooy jant bi te mu Cheikh Tidiane doy na ko fali fii ko sawxun naaruhu law tajammahat alayha buhuru maatu fi war yaawu kan mooy Cheikh Tidiane sëriñ bi nag bàyyi nee na ko Cheikh Tidiane bàyyi nee na ko Cheikh Tidiane bëggeel gi ma la bëgg safara la bi tàkk sama biir xol bi suñ dajale woon ngelaw yëpp dajale géej yëpp bugg fay safara suus bàyyi nee na du fay bëggeel gi du fay fali fii ko sawtu naaruhu law tajammahat alayha buhuru maatu fi war yaawu wax na ko feneen ne ko fali fii ko sawqun law tasaahara yaxlamu bi anni mujalli fil xaraami wa yunsasu bàyyi nee na ko mbëggeel gi ma am si Cheikh Tidiane lu nëbbu la waaye ay su feeñoon képp kuy bëgg Cheikh Tidiane da nga xam ne maa la gën a bëgg Cheikh Tidiane wallaay Chérif radiyallahu nga xam ne moom maay numéro P si bëgg gi nga xam ne bëgg naa ko Cheikh Tidiane Cheikh Tidiane bi nga laaj moom mooy kan moom mooy ku tudd faydu mooy ki tudd faydu parce que lu tax faydu màgg ba tey ñu koy waxtaanee Cheikh Tidiane mi màgg mu moo tudd faydu moo tax faydu am importance bi mu am ndax lu jiitu Cheikh Tidiane baat ak faydu bi mu fi woon waaye lu tax Cheikh Tidiane ne faydu mu ngi ñëw kon ñu xam ne kon lii ñëw màgg na la ilaha illallah kon ñu xam ne lii ñëw màgg na ndax si mujjanteelu dundam moom Cheikh Tidiane yi maqaama xatmiya ak maqaama katmiya maqaama bii si lay tëbboo si yonent yàlla Muhammad maqaama bi si lay tëbbee jaamu yàlla yi bu mu demee ba nga xamante ni si mujjanteelu dundam moom Cheikh Tidiane dañ ko laaj ne ko dafa wax ne taati faydatu ala ashabi ataa yadxulu naasi fi tariqatina afwaajan taati haadihi faydatu wa naasi fi gaayati maa yakununa alayhi min adiq wa siddati Cheikh Tidiane mu ne fayda dina ñëw sama taalibe yi fayda boobu su ñëwee dina fekk nit ñi si jafe-jafe ak tartar yu métti métti su ñëwee nit ñi dinañ dugg si tariqa bi ay kuréel macha allah tariq bu mu waxee loolu nag akaabiru tariqa bi ñu ngi koy fuglu di ko bàyyi xel ku nekk di bàyyi xel li Cheikh Tidiane wax ba am na ñoo xam ne jot nañu koo woote woo Cheikh Foutiou Tall Ahmad Ban Mouham laaj na ko ba xam yow yaay borom faydu bi mu ne wa amal faydatu fa arju min allahi ilaykum an yakuna al muraadu azal abdul aqir wa imaamul fatimi radiallahu anhu mu ne ko man damaa yaakaar Cheikh Tidiane faydu boobu mu doon wax damaa yaakaar ne jaam bu xeebu bi la si nam imaamul fatimi kon bépp may boo xam ne yàlla mu ngi koy may jaam bi am na droit yaakaar ko si boppam waaye dem na ba mu yàgg mu xam ne du moom te ki ko laajee mooy Ahmad Ban Mouham al Alawi moom sëtam mujj naa jàpp si Cheikh Ibrahim Niass radiallahu anhu Mahamadul Hafiz bun xayri al Alawi moom tamit si naaru gànnaar yi ëppoon xam-xam nekk aarifu billaahi moom tamit woote woon na ndax moom mooy borom faydu bi dem ba defoon si ñetti wëy ne xab annani ana allazi qastaara min al ula amruhum qad istaara wa saahibul faydati tijaani wa faayiqu rijaali fi ilmi al quraani ba bayti bi jeex ñett bayti la mu ne jàppal ne man maay nit ku siiw ki nga xam ne man lañ waxoon ne faydu bi dina feeñ si say si ab ana nii ana lazi qad sahara jàppal ne man maay ki nga xam ne danaa feeñ naa nekk mbiru ku siiw si gaaña ndax mbiru ku siiw si gaaña mooy Cheikh Tidiane faydu bu mu wax dana feeñ Chérif kooku nga xam ne moom moo ko siwee na dana feeñ ci loxoom jàpp neen la man mii la wallaay ndeysaan moom mooy wasaayibul fayda tijaani wasaayibul fayda aaxiri zamaani borom fayda bi nga xam ne moom mooy ñëw si mujjanteelu jamonoom nga xam ne moom mooy kawe góor yàlla yëpp si alquraanu karim jàpp leen na man mii la waaye gannaaw gi moom xam ne ne du moom yàlla def mu bàyyi mbir mi noonu Abdoulaye Wadul Haaj moom tamit yàlla wan na ko faydu bi gannaaw bu mu wootee woo moom la dugg na xalwa ñetti yoon benn bi ñeent fukki fan beneen bi stop ñeent fukki fan si ñetteelu xalwa bi si la ko yàlla wanee ki nga xamante ni moom mooy faydu bi ak mbiru borom faydu bi ba ko yàlla wanee yàlla def mu juyee ko fi nga xam ne moom mooy Mauritanie ndax moom dafa am xista bu guddi si li nga xamante ni moom mooy si taarixu fayda bi waaye comme day waxtu télé la day njëkkante waxtu bi loolu moo tax xam naa xista boobu noonu nañ koy leb ba beneen yoon waaye moom am na taarix bu yaatu nga xam ne moom sax da koo bind tuddee ko rixlatul Abdoulaye Wadul Haaj boobaa toxtoon temps bi dañuy si ñëw nettali xista boobu nu mu demee incha allah Abdoulaye Wadul Haaj moom noonu bi mu demee ba nga xamante ne nii yàlla
xamal ne ko yow nekkoo borom faydu bi yàlla may na ko mu gëstu si baatin ba yàlla xamal ko ki nga xam ne moom mooy borom faydu bi ba yàlla defee loolu mu am jógee ko na Mauritanie ñëw fii Dakar si Tëngéej xaatif rabbaani waxee ko mu jógee ko foofu ñëw Kaolack mu ñëwee Kaolack yàlla wan ko lim ko wan si kër Maam Alaaji Abdoulaye bu ñëw si maam Alaaji Abdoulaye Niass radiyallaahu anhu ne ko faydu bi Cheikh Tidiane moo doon wax mu ne ko ban faydu la mu ne ko bi nga jàng si Ifaadatul Ahmadiyya mu ne ko ni nga ko jàngee laa ko jàngee mu ne ko nag loolu luy mbir mi mu ne ko faydu boobu sa kër gi la feeñ mu ne ko xam naa du yow nag waaye nekk génnwut sa kër gi mu ne ko sama kër gi de njaboot gii ñoo fi nekk ñi ma jural sama bopp ak ñi may jàngal mu woo njaboot gi muy jàngal yëpp mu won ko mu ne ko du kenn si ñi mu woo doomam yëpp fekk bàyyi nekkul fa mu ne ko du ñii ñëpp bàyyi bu mu ñëwee fekk mu ngi toog Alaaji Abdoulaye Niass di waxtaan ak moom bàyyi bu mu duggsee dafa xaal ba nga xam ne kenn mënut a téye boppam ngir bu mu gisee bàyyi mu ne gis na si moom leeru yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak leeru Cheikh Ahmad Tidiane dëgg-dëgg kii moom mooy borom faydu bi mu daal di jugee koo foofu dem Mauritanie gannaaw gi wax na si bàyyi radiyallahu anhu ne taxti haasihi faydatu alaa yadika xaqiqatan la majaasan wa tara min alxasadi maa lam yara ahadun qablaka mu ne ko yow Baye faydu bi doon Cheikh Tidiane di wax radiyallahu anhu dina jaas sa loxo yi dëgg nekkul àbb yow Baye yaay borom waaye si faydu boobu egsee da nga gis si kañaan loo xam ne ñi la jiitu woon kenn musul gis kañaan gu toll noonu moo tax nga dégg Baye di wax naan wa min hasadin jaaro alayya wa innani mubarrisun aqraani awaana si Baye man Baye ñi ma bañ kañaan kase moo tax ñu bañ ma waaye man ba may raw samay maas boobu fekk na man maa ngi si lalu ndaw mooy fekk na boobu maa ngi nekk ndaw si ay at boobu si laa raw samay maas kon képp ko ma bañal tegoo ko fenn lu may añaan rek moom moo tax nga bañ ko te lu jiitu muy wax loolu Abdoulaye Wade Xaaj waxoon na ko da nga gis si kañaan loo xam ne mosu koo gis Baye nag ba mu ñëwee wax borom moom mooy borom faydu bi ñi ngi doon wootee borom faydu bi ñoom ñoo taxaw ne ko yaay borom faydu bi Baye nee na maa kuntu ahlan wa mu aw ni ahlan isaaka fa surtout ahla Baye nee na man nekkul ma maa wax ne man la ñu doon xëccoog mbir meeg man ñoom ñoo taxaw ne ma man la te xam naa lu jiitu lu yàgg ne man maay borom faydu bi moo tax 1927 avant faydu bi di feeñ Baye wax na ne waxtaati xariban faydatul xadmi hayyiwu bi tafriq axyaarin fa taxasa bi mawdihi fay nal awaani qad mulix ne bi xayriha ala fafriquha taltaxu kullaan fay wa inni ara min faydihi l yowma faidun wala mil fa saa qalbi nasifin mu wassahi Baye nee na préparé leen Cheikh Tidiane faydu boobu mu tuddoon ne dina ñëw jege si na préparé leen ko si seen xol yi ndax fu mu toll ne seen xol yi da ngeen koo feesalee leneen lu dul yàlla te faydu boobu su ñëwee seen xol yi la soxla am fa place kon fexe leen seen xol yi lépp lu fa nekk lu dul yàlla ngeen fexe koo génnee ndax su faydu boobu ñëwee am si yéen place wallaay ndeysaan mu ne faydu boobu noonu su ñëwee képp koo xam ne sa xol dafa xat mooy def nga si leneen lu dul yàlla faydu boobu su ñëwee doo si am place Baye loolu la wax avant faydu bi di feeñ mu nga wax 27 28 29 mu bind Omar bun Malikuta leetar moom Baye ne ko maa ngi lay wax ne wallahi maa aflaha man aflaha illa bi suxbati man aflaha si biir leetar bi Omar bun Malikuta taalibe Maam Alaaji Abdoulaye Niass la woon gannaaw gi mu ànd ak Baye ba 1934 bu faydu bi amee ñeenti at si la wuyu boromam xam ne Baye sax moo ko jébal boppam boromam Omar bun Malikuta moom Baye bu nga ko bindee leetar daf ko wax ne ko maa ngi lay gëñal ci yàlla aji texe texewut lu may dafa ànd ak ku texe moo ko tax a texe Aboubacar ndax su amutoon yonent bi ndax dina texe Seydina Omar Seydina Ousmane Seydina Ali ak mboolem saxaabatu Rasuulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam kon ku ànd ak ku texe texe te loolu la Busayri wax si xam si yàmba Baye nee na ko ku ànd ak ku texe rek moom mooy tax a texe te mu tegal ko si waat ko gëñ ko si yàlla mu tegal ko si ne ko Cheikh Tidiane faydu bu mu waxoon ne dana feeñ si mujjanteelu jamono nga xam ne Mouhamadul Hafiz as-Sinqiiti ñenn si taalibe mi yàlla may na leen kasfu ñoom wax nañ ne faydu boobu siy feeñ dana feeñ si ndawal fanweeri at te boobu Baye nga am fanweeri at Baye wax ko wax ji ba pare ne ko ba fa am isaarati fexe la dégg sama junj yi ndax wax ji ma la wax mosuma koo wax kenn ku dul yow te lu tax ma wax la ko yow da ngay dëggal samay wax koo xam ne du dëggal say wax loo koy wax loo ko wax du ko gëm mu ne ko dëggal gi ngay dëggal sama wax moo tax ma wax la wax ji yaa ni lu tax mu wax ji mooy faydu boobu Cheikh Tidiane doon wax yaa ni yegsi na te kon moom fanweeri at la borom faydu bi di am te ñu yàlla may kas bu yàlla wan na leen ko te boo bàyyi nga am fanweeri at moo tax mu ko wax fa am isaarati fexe la dégg sama junj yi yàlla def Baye woote faydu bi si guddik dimanche bësal di altine bu mu wootee faydu bi moom Baye radiyallahu anhu ndax ñëpp taxaw nañ ne ko yaay borom faydu bi comme ni jiitu ñi nga xam ne dañoo jiitu Baye woote woon ñoom ñooy borom faydu bi buñ gisee Baye nee ne ko yow yaay borom faydu bi ndax ñi ñëw gannaaw Baye tamit ndax wax nañ ko yaay borom faydu bi maa la waaw wax nañ ko ñoom Baye borom faydu bi soo demee Mauritanie borom xam-xam yi fa nekk yëpp jàkkaarloo nañ Cheikh Ibrahima Niass ne ko yow yaay borom faydu bi
soo jëlee ku mel ni Seyxaani man ba nga xam ne bàyyi mu ne summiya bii Seyxaani ma maa ko tuddee Seyxaani Seyxaani bi mu ñëw si bàyyi si biir woy bi mu ko njëkk a woy dafa ko wax ne ko sadaxtu bil faydi min ka mus ataytu wala min ko li faydika indi qaydu saqi wa anta aslun li dawaatin muridi nadan wa min nadan asli tulfa kasratul waraqi baxrul miyaayi kafa minhu saraabu wa min baxril mahaarifi laa yakfi si wal xaraqi macha allah mu ne ko yow Baye ñëwal naa la te dëggal sa faydu bi mu mel ni avant muy ñëw pour dëggal faydu bi dafa mel ni daf ko wéddi woon mu ne ko Baye musuma wéddi sa faydu bi te sa faydu bii kenn du koy wéddi lu may ko taxee di te loolu la Baye waxoon wa bi yurfa jawla azim wa innahu bi faydi yanaalu diini rafon liwaayi wa mashayaati qubayla mamaati wa masana waaw ko ahli saqaayi wa man raamu itfaan li nuuri ilahina aballaahu an yutfi rahma hidaayi Baye nee na sama faydu bii nii si jéng gu màgg gi te jéng gu màgg gi mooy tooñ gu màgg gi tooñ gu màgg gi mooy bokkaale yàlla inna sirka la suumun azim Baye nee na loolu sama faydu bii la yàlla di yëkkatee diinañ ji te si man mii la yàlla di dañu lee bokkaale yàlla xëy na yow nag ma dimbali ci fa nga nekkoon insha allah waaw macha allah maa ngi tolloon si sahadatul ulama yi sahadatul ulama ma ngoog waaw seede borom xam-xam yi nga xam ne ñoom seede nañ ci seen xalima ne Baye mi kat Adja Ndeye Fatou Mbow nee na ma ngi lay bàyyi xel moom it Adja Ndeye Fatou Mbow waaw macha allah moom it nee na ma ngi béggee Mbaye Sane ma ngi lay béggee baax ni ngi lay ziara alhamdulilah macha allah sahadatul ulama yi ci Cheikh Ibrahim Niass jërëjëf loolu dafa nekk lu am solo ndax yàlla wax na si alquran innama yaxsha allah min ibadihi ulamaa waaw te Abu Hanifa wax na ne alxaqu maa qaalahul ulamaa dëgg mooy loo xam ne borom xam-xam yi ñoom ñoo ko wax te yàlla mu ne borom xam-xam yi ñoo ñi nga xam ne ñoom ñoo ma ragal te dama ne ku ne xam-xam tudd Mauritanie dëgg la ndax su la faaw yaa ngi fa borom xam-xam yaa ngi fa dëgg la dëkk xam-xam la bu Baye wootee ne moom mooy borom faydu bi ndax ñu réer kese ñoo ko topp wala ay mag ñu xamul ñoo ko topp déedéet Baye ku xamul topp na ko ku xam topp na ko ku am maqaamu topp na ko ku amul maqaamu topp na ko dëgg la te ku nekk ba nga ko toppee yaxal nga ne kii kat lu tax ñu koy topp dafa nekk waarisul Ahmadiyya Tijaani radiyallahu anhu moo tax ñu topp loolu li muy tegtale moom mooy ba tey moom mooy borom faydu bi sànq maa ngi wax naan Seyxaani dafa waxoon Baye ne ko yow yaay borom faydu bi dëggal naa ne yaay borom faydu bi te képp koo xam ne dëggalul faydu bii kooku mooy ki nga xam ne dafa texee di moom lay bàyyi dëggal naan wa man saa yaati qubayla mamaatihi kum soob na ñëwal faydu bi balaa muy dee wa man saa naa waaw ka ahli saqaay koo xamante ni ñëwalu ko daal di bañ faydu bi boobaa Baye mën nga bokk si ñuy texee di rek wallaay ndeysaan wa man raam itfa an li nuuri ilahina aballaahu ayut fii rahma hidaayi Baye ne képp ku bëgg fay leer ak yàlla ji muy faydu bi Baye ne yàlla bañ na ne yow leer gi doo ko fay ànd ak toxtaangee bakkan bi nga xamante ni kooku noonu la si faydu bi kon faydu bi Seyxaani loolu la wax Baye pare mu ne ko baxlul miyaayi kafa minu sarabun wa min baxril mahaarifi laa yakfi si wal xaraqi mu ne ko mar naan ñu jox la kaas nga tànk si ndox naan wala ñu jox la kaas bu ànd ndox nga naan loolu doy na waaye géej ak maxrifatu billaahi mu ne mar naan sax doyul si nga lab si biir géej gi moo si doy Baye bi mu koy tontu si même wasn bi ak même xaafiya bi xëy na moom sax xasidaam bi daf ko préparé waaye Baye préparé wu ko Baye daf ko lire rek ulbati këyit bi commencé kaa tontu si même wasn bi nag ak même xaafiya bi Baye si biir tontu bi mu ngi koy wax naan ko wa axlam bi anna cheikha wa axlam bi anna tariqa cheikha daaminatun darkal wusuli wala fi aaxiri ramaqi Baye wa min faw cheikh anil fayda min boodin yarmi mata faada kullu saxbi fii xaraqi lakinnama xayru baabin anta daaxiluhu zikrul ilahi fi haalil fardi wala xilaqi macha allah Baye nee na ko xamal ne Cheikh Tidiane Chérif garanti na képp ku jàpp tariqaam bii da nga egg si yàlla donte sax yow ba ngay sukkuraat sax ngay egg si yàlla rek donte sax moment boobu ngay egg si yàlla sax waaye ala kulli haal comme jàpp nga si tariqaam bi rek da nga àgg si yàlla la ilaha illallah Baye nee na ko wa min faw cheikh yi kënug Cheikh Tidiane ndax Cheikh Tidiane moo wax ne al min fawul kabir yaddi min bahidin Cheikh Tidiane moo wax ne kënug gi su dóoree fu sori lay dal waaw mu ne ko kënu googu noonu li si Cheikh Tidiane namm mooy faydu bi Chérif radiyallahu anhu mooy faydu bi la si namm mu ne ko nag mboolem bunt yi ñuy jaar pour àgg si yàlla bunt yooyu bi si gën mooy tudd yàlla tudd yàlla si mbooloo ak tudd yàlla si nga nekk kenn loolu la wax Seyxaani Seyxaani ba tey wax na ne lahu faydatun aw daxa min samsi mu ne faydu bi feeñ gi mu feeñ mu ne moo gën a leer jant ak njolloor ndax feeri bi fan la lay yóbbale fan la lay yóbbu gannaaw bi nga xamee ne feeñ na ba ñu commencé sóobu mu ne xaqiqan yarqaa biha ila hadratul qudsi
mun a fayda bi da lay yéegal ba nga egg si hadratul qudsi hadratul qudsi enna maqin siwaaha laa siwaaha yaa man yurumu liqaaha Baay waxoon na ne tanawwatuhu fi hadratin qudsiyatin mudiran li kaasatil mahaarifi shaqiya Cheikh Tidiane ba mu koy vérifié si hadratul qudsi laa ko fekk muy séddale kaasu mahrifatu billahi di ko jox gaañam la ilaha illallah hadratul qudsi boobu la Baay di wax naan rasulun sama fawqa samaa'i wa innahu danaa fatadalla wa huwa fi hadratul qudsi te mun a fayda bi hadratul qudsi boobu la lay yéegee barakallah loolu la Seexaani wax fayda boobu nag Seexaani loolu la dëggal te kooku noonu surtout Mahamadul Hafiz la te Mahamadul Hafiz mooy ki Cheikh Tidiane joxoon yëf ya bu ne ko bul feeñal lu may yàlla feeñal la kooku noonu sëtam bi ñuy wax Seexaani moom moo ñëw si Baay radiyallahu anhu daal di koy wax lii nga jël ku mel ne Mahamadul Misri nga xam ne Abdoulaye Wadul Haaj mi nga xam ne woote woon na moom mooy borom fayda bi gannaaw yàlla xamal ne ko du moom Mahamadul Misri moomu doomam la moom bu mu ñëwee lu mu wax Baay dafa ko ne ko suluki wa jës bi fi ixtifaau taxaquqan wa nixma suluki wa fil jës bi est-ce que mu ne ko sama sóobu ak sama jës bu lépp maa ngi ko def si roy sa Ibrahim Niass Chérif radiyallahu anhu est-ce que ndaw lu baax jës bu gu baax sóobu gu baax ndax Baay amul lu gën a rafet nga roy ko li mu waxaat feneen moom mooy Mahamadul Misri dafa wax ne wa in qiila li yawm alqiyamati faqtabit fa haza li taxwa fa qus minhu ma tasha lu qultu lahum hasbi min ash-shaykh nasratan fa hasbi lahum nusran wa hasbi biha asha ma sha Allah wa in kaana hubbi lil qalili yadurruni fa ya rabbi hajjil li min ad-durri ma tasha barakallah ki nga xam ne sérif la mooy wax loolu mu ne su demee ba yawmal qiyaamati yàlla ne ma wóolu xëy na yaa ngi nekk nii ajanaa nekk nii teraanga yaa nekk nii gisuma Baay mu ne ko yàlla may ma gis Baay benn yoon loolu doy na ma doy na ma lekk doy na ma naan doy na ma dara doy na ma lépp lu nekk ci biir ajana mu ne ko bu fekkee ne yow Baay bëgg la dafa lay day loraate yow yàlla lépp loo am si loraa nga indil man baax na pare naa pour attan ko bu fekkee bëgg Baay Ñas mi nga xam ne moom mooy xalil bu fekkee day loraate yow yàlla lépp loo am si loraa nga indil ma barakallah li mu wax Baay lan la wax si faydu bi dafa wax ne am daadunaa si waakat dahri qad qutiyaat wa nattaji minkum bi faydikal madada wallahi ndeysaan mu ne tëbb goo xam ne dafa jógewu si keneen ku dul Baay tëbb goo dafay arrêté bis ni ki tey jërëjëf ñun Baay lañ yaakaar si mu tëbbuñu mu jaarale ko si faydoom bi kon kooku saxal na ne Baay moom mooy borom faydu bi wallahi ndeysaan ma jëlaat keneen koo xam ne Mahamadul Hasan lañ koy wax si Mauritanie moom li mu wax 1985 bi mu bàyyi ko Mauritanie ñëw di ziyaare Baay li mu wax sir bi ilaa aysul xilaafati tutlaqu aysul mahaarifu fayduha yatadafaqu aysul basaayiru asraqat nuurun biha yu mahali hijaabu yumaqu is faydatul qadmu tijaani saatihun barqun bi musnin qaliliha yataallaqu mu ne maa ngi jëm fi nga xam ne xilaafatul usma foofu lañ ko jooyal dootu fa jógeetu mukk borom basira yi foofu lañ nekk borom maxrifatu billaahi yi foofu lañ nekk borom faydu Cheikhu Tidiane bi foofu la nekk te moom mooy Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu foofu laa jëm te mooy Madina Cheikh Ibrahim Niass xam ne Baay wax na ne bi hubbi rasulillahi taxlu madinati ala mutni wal amsaari wal xayri yaxdusu bëgg gi ma bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam sama madina gi si la kawee mboolem dëkk yi dëkk yu ndaw yi ak dëkk yu mag yi wax na madinatu tabqa maqilal amni wal huda man dëkk boobu laa jëm te waxoon ne fa tusiqu min daw il madinati kawlaxu kawlax dina leer te si madina gii lay leeree mën a dëkk boobu laa jëm te Baay waxoon ne li annaha masharul faydul qaatimi fiha rijaalun sawquhum kal haatimi madina gii nii moom mooy feeñu waayu faydu Cheikhu Tidiane bi ndax am na ay góor ñoo xam ne seen mos si yàlla ñu ngi mel ni Ibnu Arabil Haatimi Ibnu Arabil Haatimi mi nga xam ne Cheikhu Tidiane si Jawaahirul Maani boobu ma tuddoon sànq waxtu bu koy cité lan lay wax Cheikhul Akbar yax ni Ibnu Arabil Haatimi sëriñ bi gën a màgg ku ma si namm moom mooy Ibnu Arabil Haatimi bàyyi ne Ibnu Arabil Haatimi ni mu mel noonu si maxrifatu billaahi madina gii am na ay góor ñoo xam ne seen mos si yàlla ñu ngi mel ni Ibnu Arabil Haatimi kon dëgg-dëgg faydu boobu noonu Baay tamit bëri na lu mu koy wax ndax moom mooy borom faydu bi te moom wax na ko wax na ne kafaytu shaabi fi tariqi ana fu kullum bi jës bi naa la mun a faram yakuli aqtaabi qabliya mislama lisla abdi min faydi yaruqu sanaa Baay ne sama taalibe yi yoon bi jëm si yàlla coono googu yoon bi fegal naa leen ko ñoom ñëpp am nañ jës bu Baay nee na xutba yi ma jiitu woon amul lu mel ni jaam bi li mu am te jaam bi mooy boppam ndax moom moo ñu waxoon ne ana al abdu abdullahi laa shakka faaxlamu bi anni abdullahi fil jëhri fi sirri wal jëhri xam leen ne man maay jaam ak yàlla gi te lu amul sikk man maay jaam ak yàlla bi si lu feeñ ak lu nëbbu te Baay waxoon na ne faydu bii nga xamante ne nii moom mooy faydu Cheikhu Tidiane bi yàlla jox na ma ko fa man shaa yaatihi wa tilka saadatun kum neex na ñëw loolu texee la wa man saa fa yunkir
wala sa bi daayiri kum neex na weddi ba pare di inkaar na bàyyi du borom faydu bi wala faydu bi feeñagut commencé di inkaar bàyyi na loolu du lor borom faydu bi dara waaye du lor faydu bi dara kon lu ma bëgg wax foofu mooy soo fekkoon na temps bi demut dinaa la wax ne Sukkari ji wax na ne Baye mooy borom faydu bi dëgg la dinaa la wax ne Abdoulaye Wadul Haaj wax na ne Baye mooy borom faydu bi waa Fass wax nañ ko waa Soudan wax nañ ko Abul Qasimul Junayd wax na ne Baye mooy borom faydu bi mbooleem akaabiru tariqa Seexu Tijaani bi ñun ñëpp wax nañ ne Baye moom borom faydu bi kon nag dëgg-dëgg Baye si la soog a waxee ne zaakal sirru zaakal barzaqu wal faydu xabaani mbóot moomu di Seexu Tijaani barzaqul awliyaa yi mi Seexu Tijaani wal faydu boobu mu doon wax xabaani may na ma ko allahu akbar Cheikh Mortalla kontaan nañ bu baax si invitation bi beneen yoon jërëjëf barakallah sant ñaan yàlla kër gi yal na ko yàlla dundal amiin yaa rabbi incha allah balaa ñi fi ñëwaat ñu fekk fa ay innovation yu bëree bëri amiin yaa rabbi amiin sëriñ Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam maa ngi nuyu suñu wasila mi nga xam ne moo ñu jokkale si faydu jokkale ñu si Cheikh Ibrahim Niass mi Mawlaaya Cheikh Sidi Mouhamadul Mukhtar Ka est-ce que ñu ngi koy nuyu suñu yaay Aïcha Umul Arifin waaye di nuyu waa mbokk taalibe yëpp di nuyu tamit ki nga xamante ni moom mooy xalifa saahibul fayda tijaaniya Mawlana Cheikh Ibrahim Niass muy Cheikh Mamadou Maay Cheikh Ibrahim Niass ak imaamul akbar imam Cheikh Tidiane Ali Cissé ak naatiqu rasmi muy Cheikh Sidi Mouhamadou Maay Ali Cissé ak mboolem njabootu Baay gi ak mboolem njabootu Maay Ibra Fall gi ak mboolem njabootu Baay Mouhamadul Muxtaar ki yëpp incha allah ñu ngi waajal benn bis boo xamante ne nii ñu ngi ko tuddee jotaayu faydu ndax Baay moo ñu waxoon ne waaleykum bi zikri waaleykum bi zikri faydati lati aqaqa allahu aqaiqa rabbaniyata fi qulubikum wa asaaqul maarif ilahiyata wa tuqaddiruna qadra hazihi nihmati wa taskurullah wala takfuru Baay nee na maa ngi leen dénk ngeen waxtaanee faydu bi nga xam ne aqaayiqu rabbaaniyati moo ko def seen xol yi sant yàlla bañ ko weddi moo tax incha allah jotaayu faydu ñu koy def chaque année nga xam ne suñu waajur Mawlana Baye Cheikh Tidiane ba moo leen koy def yàlla def mu làqu wuy ji boromam ñu nekk fii di ko continuer di ko dundal ren ñu jàpp ko le 8 février incha allah mu tombeek samedi ñu ngi si invité mbokk taalibe yëpp di si invité jullit yëpp di si invité képp koo xamante ne yaa ngi ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah bis boobu sa bis la ñu ngi sàkku ñaan di sàkku tamit seen teewaay di gërëm beneen yoon ñi ma ànd ak muy Baye As ak ki nga xamante ni moom mooy Baye Barham di jéggalu nag bu baax si sab xulli saani yi yenn saa ñu bëgg wax benn baat suñu làmmiñ jiituñu si ndax li ñuy wax dañ koo bëgg li ñuy wax dañ koo gëm waaye li ñuy wax dañ koo xam waaye programme télé moo nekk mbiru temps waaye saxtoon loolu dinañ indi lu bëree bëree bëri si Baye Niass li mu wax si faydu ak borom xam-xam yi dana amaat beneen jotaay incha allah waaw kon baax na incha allah kontaan nañ bu baax ñu ngi gërëm de sant waaxir daawaana alhamdulilah wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh yal nañu yàlla baal suñuy bakkaat yi. yal nañu yàlla baal suñuy bakkaat. yal nañu yàlla jotal suñuy mébét. yal nañu yàlla jotal suñuy mébét. KMB TV l'officiel moo lay ñaanal kooru jàmm